bi ñetteelu bokkaale bi nga xam ne moo gën a fës biir Sénégal mooy diw laa yaakaar àdduna ak alaaxira di ngeen koy dégg tey mbokk yi yaakaaru àdduna dafa général. àdduna yaakaar dépense ngi ci, yaakaar wér-gu-yaram a ngi ci, yaakaar avenir a ngi ci, yaakaar doom a ngi ci, yaakaar réussite mu ngi ci. alaaxira yaakaar bi lenn la mooy dugg aljanna, loolu moom mooy yaakaar. tey mbokk yi kan nga mën a yaakaar sa àdduna yaakaar bu général? moom nga yaakaar ci sa liggéey, moom nga yaakaar ci dépense, moom nga yaakaar ci am doom, moom nga yaakaar ci réussite. lii nii yaakaar yi nii kan moo ko mën a taxqiq? kan moo la ko mën a defaral? kan? loolu kenn la. sëriñ bii nga yaakaar exemple nga ne ko yoo laa yaakaar adduna ak alaaxira, yoo laa yaakaar adduna ak alaaxira. tayib yaakaar adduna dafa ëmb lépp, dafa ëmb réussite, dafa ëmb njaboot, dafa ëmb lépp. est-ce que sëriñ boobu loolu mun na la ko jox? mënu la ko jox. mën nga ne nag diw ginnaaw yàlla yoo laa yaakaar, waaye ci la mu mën, ci la mu mën de. comme nga ne ko diw, man de dama am problème bu dépense, wala man de dama am problème bu ordonnance. ginnaaw yàlla yow laa ci yaakaar, ginnaaw yàlla yow laa ci yaakaar, mu dimbali la ci. loolu nit mën na ko, waaye nag danga ko naan ginnaaw yàlla yow laa ci yaakaar. waaye am na yaakaar yoo xam ne doomu aadama mënu ci dara. comme nga nekk ak sa soxna ngeen sëy ay at amoo leen doom, nga dem ne sëriñ bi yoo laa yaakaar ci mbir mi. est-ce que loolu sëriñ bi mën na ci dara? mënu ci dara, ndax du moom mooy kuy maye doom, du moom de. naam moom dafa jaar ci loolu, maanaam moom dañ koo may ab doom, mayul boppam. comme kooku mënul dara, kooku mënul la ko defal. yaakaar boobu mënu ko, yaakaar boobu kenn na ko mun. moo tax yaakaar boobu soo ko wekkee ci sëriñ génn nga diine lislaam, jël nga lu yàlla moom jox ko mbindeef. Abdel Diop nee nit mën nga ko yaakaar ci ñaan. nit da nga koy naan ñaanal ma jullit bu ne mën nga ko ne ñaanal ma, mais jàpp ni sëriñ diw lu mu ñaan rek day nangu, loolu erreur la. déedéet loolu erreur la, saxul fenn. sëriñ diw mën na ñaan mu bañ a nangu, comme mën na ñaan mu nangu. waaw mën nga day ak sa mbokk jullit nga ne ko ñaanal ma, waaye déplacé wu dem ci nit, dugg oto paas dem ci ab sëriñ naa ko ñaanal ma, loolu moom dafa amul fenn, dafa saxul fenn. ndax sëriñ boobu dara wóorul ba xam dina nangu ñaan. yàlla nee na wa iza saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daa iza daan. nee na sama jaam su ma soxlaa ku jege laa, damay nangu ñaanu kama ñaan saa yu ma ñaane. yàlla moo la gën a jege que sëriñ bii ngay déplacé wu dem ci moom naa ko ñaanal ma. yàlla mu ne maa la gën a jege, maa ngi nii day naan nii yaa allah ma tontu. waaw ana ngay paas dugg oto wala dugg avion wala jël 7 places tukki dem ba dëkk ak dëkk ne sëriñ bi ñaanal ma, nga bàyyi fi ki nga xam ne moo gën a wóor sëriñ bi, moo gën a assuré sëriñ bi. téeméeri junne mooy kan? mooy ku la sàkk sëriñ bi. ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax, ngeen tapoter ko, ñu leeral dëggu yàlla bi.